jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info xam ni daan nañ baawoo di ko gis ci ki nga xam ni moo di génnu Cheikh Yérim Seck génn googu mën nañ ne uute na bu baax a baax ci fànn yi nga xam ni la daan génnee ndax kat bile di Cheikh Yérim dafa gaa di génne comme li nga xam ni moo di ab oustaz xaala laaw xaala rasul xaala cheikh yi ba tax na sax ki nga xam ni moo di ndongo daara bile daal di wuyoo ci turu Cheikh Bara Ndiaye daal di addu jamono guñ toll nii xam ne ni kii di Cheikh Yérim Seck na def attention bu baax a baax ndax kat li mu daan wax ci di Ousmane Sonko wala Seydina Ousmane bokkul ak beneen ki nga xam moo di Seydina Mohamed ndax kat li war la ñu mel du leen Sénégal gi ñu nekk mën nañ ne dañaa naan bu baax a baax li nga xam ne moo di histoire bi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci ndongo daara bi doog a dugg sax mën nañ ne xam na ko bu baax a baax loolee sax tax na moom Cheikh Bara ndongo daara bi la di daal di teel a artu addu jëme ci ki nga xam ne moo di sëriñu daara bi la di Cheikh Yérim Seck ne ko teelal maytu ndax kat yoon bi nga jël nekk na yoon bi nga xam ne yoon bi daal di am benn bu am complexe la waaye tamit nekk na yoon bi nga xam ne saa su ne def ci attention bu baax a baax kon nag daanaka Cheikh Bara Ndiaye dafa mel ni ku jël ay leçon de morale di ko jox ki nga xam ni moo di Cheikh Yérim Seck waaye tamit di ko maytuloo bu baax a baax ci loolee sax addu jëm ci ki nga xam ni tey jii moo di Amadou Ba mi nga xam ni jamono gi moo fi chef de l'opposition daal na ko li ma métti rek mooy lépp li nga xam ni tey jii nar na am ci yow mooy li nga xam ni sa poste du ko fekkee ndax kat ñi nga jël ñi la wër dañ nekk ñi nga xam ni saa su ne duñ def mukk ci neen te saa su ne ñooñu ñi la am nañ ay soxna ku ci nekk am nga benn wala nga am ñaar te loolee dañuy nekk li nga xam tamit lu ñu daal di xaar ci yow ngir kat nga leen di remplir li seen conditions yi nga xam moom lañ bëgg ndax kat daanaka lu fi bàyyi Macky Sall du la fi bàyyi benn yoon ba tax na sax daal dinay àddu jëmee ci ki nga xam ni moo di Maimouna Ndour Faye ci ginnaaw coow bi nga xam ni dox na moom ak ci loolu te télé bi daal dina xam ne moom ba muy wax jëloon benn yoon intention ngir kat jébbaane kile di Maimouna Ndour Faye waaye kat li ñu làkkatu woon ci li nga xam moo di impôt daal di bëgg a takkal ak di sosal nguur gi yees ki fi moo tax moom mu àddu jëmee leeral bu baax a baax ci foofay di 7TV ak ki nga xam ni moo di Maimouna Ndour Faye loolee la ci daal di jublu waaye jublu ci woon benn yoon ngir kat li ñu mel te loolee sax daal di xam ne Cheikh Bara àddu ba jëmee fi nga xam moo di ITV waaye tamit jëmee ci yeneen télé yi nga xam ne du yàgg dara di ngeen gis nga xam ni tey jii moo di seen taxawaay te ñu ñëpp dañuy toll taanu rek ngir di mbubboo li nga xam moo di fiscalité te affaire bi du foofu ndax kat coow li bëri na loolu waaye lu mu bëri yàgg-yàgg ci pénc mi rek lay daal di taxaw